Anse kalepti gone bailatone Lubi duwa tole mundatone Ah kep kuy beug maringone ñoon ak groupam super nil jam ñu ngi lay wo ci suñu anniversaire bu ñuy fêter ci ties msat 10e kep ku beug dundu spectacle ciosan ak aada ak ay sensei yu reuy fekk ñu ci ties msat le 18 avril à partir de 21h bu ko kenn tardé fan se kalep ci gone baylatone du bi du wa tole mundatone.